salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziara seen Abdou borom jàmm ji moo leen di nuyu di leen ziara kon mbokk yi 3 heures ci guddi jot na ba tegal fukki minute ak benn ñu fat naa yéen leen a dalal fii ci suñu seen bii nga xam ne moo di borom jàmm ji TV bu fekkee ne gan nga ci seen bi nag ñu ngi lay wax nga abonné mbokk yi tey li ñu jukki ci njëriñ mooy njëriñu mbaam ak njëriñam ndax mbaam dañoo jàpp na rek dañu takk rek di dóor ak ndax dañoo jàpp ne mbaam da ngay takk rek def say bagage mbaam amul njëriñ mbaam loolu rek mooy njëriñ ba gën a tuuti ay mbokk mi balaa loolu ñu ngi lay wax ne bu fekkee ne listixaar gi lu nekk ci yow des na la ko wax bu lee liggéey nekkee ci yow des na la ko wax bu ñu la ko defee des na la ko wax fu mbir nekk ci yow des na la ko wax ak la nga dëgmal wax la ko ak cee sarax insha allah rabbi nga dem génne ko sa aju faju ci kàttanu yàlla mbokk yi vidéo bi day gudd waaye bul yàkkamti teewlu ko ndax ay njëriñ rek la te mënoon ngaa dox ay at doo ko gis kon boo toogee ci si biir nekk mën koo déglu insha allahu rabbi jëlal sa temps bul yàkkamti waaye mbokk yi tawat yi dafa bari lool waaye jàngoro yi it yomb lool dafa nëbb rek te xamu leen fu mu féetee boo ko bëggee xam nag jëfandikoo yàlla ay karim benn garab la boo xam ne bu efficace lool ci yi may bëgg lim bu fekkee ne yaa ngi jàngonte ak biir bu am ngelaw boo xam ne dafay yuuxu amoo appétit pour lekk boo lekkee tuuti rek suur wala nga am néew kàttan ci biiru sëy fexeel ba jëfandikoo yàlla ay karim wala jigéen bi nga xam ne dafay gis régal mu métti fexeel ba jëfandikoo yàlla ay karim rek mu tàggoo ak moom insha allahu rabbi waaye mbokk bu fekkee da nga am hémorroïde bu feeñ ak bu nëbb yëpp jëfandikoo yàlla ay karim moo ci gaawte moo ci mat insha allahu rabbi garab la bu efficace lool te amul benn effet secondaire waaye say 2 heures de temps moom boo ko bëggee amal yàlla ay karim insha allahu rabbi saakara buy dellu raboo ko def wala ngay fa wees bopp lu mu mën di doon jëfandikoo yàlla ay karim kon mbokk yi numéro baa ngi noonu ci tableau bi mën ngeen contact insha allahu rabbi dew ko Serigne Abdou borom jàmm ji waaye ñu ñëw ci mbaam ak njëriñam ak bëri ay njëriñ waaye mbaam ab taxawaayam njëriñ la bu xoolee njëriñ la su ŋaaxee njëriñ la bu neferee njëriñ la bu sangu waaye sax njëriñ la waaye fa mu tëdd xalam ko sax njëriñ la waaye mbaam ak taxawaayam ak a yéeme mbaam ak noppam ak a yéeme mbaam ak melokaanam ak ñoo mën a yéeme mbaam mooy fekk dëkk boo xam ñëpp dañ ne duñ mos a ànd mbaam boole leen bañ nekk benn ci jëfi mbaam ak yéeme da nga koo xamul waaye mbaam mooy fekk dëkk boo xam ne dañoo ànd nekk benn mu xàjjale leen ba kenn dootu xool ci morom ci jëfi mbaam ak yéeme waaye moom mbaam ba léegi moom mbaam mooy fekk dëkk diggante bu tax lool mu mën koo ñagasal lool fekk diggante bu neex lool mu mën koo ñagasal lool waaye fekkee bu naqari lool mu mën koo neexal lool moom mbaam la ko yàlla def ak a yéeme waay cëy moom mbaam bu fekkee da nga am bañ buy metti moom mbaam doomu aadama boo xam ne dafa am bañ buy metti fexeel ba nga am rek ndox moo xam ne mbaam dafa naan ba desal ku mbaam am sa kër nga am bañ buy metti mu sonal la amoo fulla amoo fayda te amoo xam-xam waaye fexeel ba am ndox moo xam ne mbaam dafay naan bu mu des rek nga denc ci ku ñëw ne bañ bay métti rek jox ko mu gàllandikoo su gàllandikoo yàbbi rek na sedd na de su ko defee rek ñu naan ak a yéeme te fekkee rek ndesu mbaam nga ko jox cey moom mbaam ak a yéeme waaye mbaam ba léegi bu fekkee sa bëñ bi dafay métti di la sonal di dem ak a ñëw fexeel ba jël laabug mbaam yomb na laabug mbaam gi mu seex ñi koy biir doo ngeen di xëcc laab googu rek ñuy biir doo ngeen di xëcc rek di dóor amal laab googu rek nga seex ba see bañ dëgg nga màtt rek soo bàyyee rek mu sedd dootu ñëwati mukk ilaa yawmi diin sa dirug dund mukk dina jàmmal bañ bi métti moom mbaam su fekkee ne rek nag da nga jàngoonte ak ndiggu lu métti bu sonal la lool jëlal wëñ gu weex ak gu ñuul ak gu xonq rek nga jël la ci fii daaji tuur noonu ci kaw ba muy la wàcc ba ci suuf nga natt bopp tolloog foofu rek nga jël takk ci seen ndigg boo takkee rek na sedd na ak a yéeme waay moom mbaam sàcc bu la sonalee nag fexeel ba am mbaam mu dee nga jël faar ya nga jël ñaari faal nga pilis ko bii jëm nii bii jëm nii nga wut wëñ gu weex ak gu xonq ak gu ñuul nga laxas ko ci digg bi ba mu fees nga suul ci sa kër bu sàccee rek fa lay toog ba nga ñëw de insha allahu rabbi moom mbaam ak a yéeme waay waaye loolu moo li ci gën a ndaw moom mbaam moo gaaw ci falak fol li moom mbaam moo gaaw ci xëcc wërsëg ak a yéeme bu fekkee ne wërsëg rek la yitteel da ngay wut juróom-ñaar fukki mbaam 70 mbaam ngay wut da ngay am jot nag nga fekk rek fi bakkan bi toll noonu di weex rek ngay raxas boo àgg raxas rek jàll ba ci des jël ndox moom rek di boole te pare sangoo ko fukki fan ak benn nga xool fu nekk la wërsëg di jógee da ngay mujj yéemu ci sa bopp
te fekkee koo xam ne dafa bëgg falu ab président wala député lu ko jar da koy jar de wutal téeméeri mbaam ak fukk ak benn mbaam mu nekk diggante tànk gannaaw tànk kanam ya lu weex loola dee ko raxas rek boo raxas rek wutal benn noonu raxas rek ba mu pare bu pare rek na ko jël di sangoo rek su fekkee dafa jëm ci bis bu ñu jàpp ay député balaa bis ba àgg rek insha allahu rabbi de bu àggee rek jël ko ci kàttanu yàlla waaye moom mbaam bu fekkee dañu laa woo police nag nga jëm police te xamoo lay fekki fexeel ba amul kaala rek nga jël ko rek kaala woo bopp mbaam bi ba mu daj kapp rek nga dindi kaala woo ko soo demee rek loo wax ñu ne waaw rek soo demee rek doo fa taxaw moom mbaam ak a yéeme mbir waay dañu ko xamul ku ko xam rek doo ko dóor mag ñi daawuñ ko dóor dañ ko daan topp rek di toog rek di bàyyi muy ràmb àgg fa mu jëm dafa am bopp lool waaye dañu ko xamul mën naa bari ñuy trompé wu mbaa ma leen di trompé ak a yéeme suñu borom bi ñu dal si asaar de waaye moom mbaam nefere yi ak a yéeme waaye nefere yi koo xam ne dafay daanu rab waaw bay daanoo ki ximmaliku fu nekk rek yóbbu nañ ko fa ba jommi rek xamul fu mu jëm fexeel ba xool nefere mbaam tànn na nefere woo mujj ci nefere mbaam yi ñu la nefere woowu rek de nga boole ko cuuraani bàyyi na sàkkat ak kii poftan ak xasum poftan na tabaarakallaa boole ko rek ak xasum xay mu di ko suuroo rek nga bind ko faate fay ñàkkaatu rek muy sangoo rek insha allahu rabbi su ko defee rek dootul ñëw de lu mu ma di doon waaye moom mbaam moo gaaw ci def ak dindi mbaam der bi am na si yooyu nag duñ ko mën a joxe der bi day am na nooy liggéeyee boo doxee ci kër rek kër ga boo xëyee rek ñu ne kër ga tas na mënoo ci dara waaye nag yooyu yorugul joxe ndax xam naa ne adduna daa tëre di nañ ko bàyyi ba jëmmi jamono insha allahu rabbi waaye nag nañu jox kaadaange ak njëriñ li rek moom mbaam ay moom mbaam ak noob ak yéeme fexeel ba am weewu mbaam nga dem fekk garabu sibi ñi koy wax kóodi fexeel ko rek nga tubb sa keppaaru ngoon nga rek jël sa most rek def ca fexe ba tubb ka nga bëgg a noob takk ndeeram nga jël ko rek nga def ci most bi rek dugal ci dàllu mbaam wa daa di wutaan mootu xonq rek laxas ci ba mu fees nga ñëw ba ci digg kër gi rek nga suul ko la kenn dootu leen tàqale loo wax rek ñu ne waaw de ñëpp cay mujj waar de diggante bi lu mu naqari woon naqari ñëpp cay mujj yéeme moom mbaam waaye loolu rek mooy li gën a ndaw ci mbaam mbaamee ki njëriñam ak a yéeme wàjji xaw mbaam ngonk fexeel ba am ko rek nga wut juróom-ñaar takki ngeer nga roose ko ba mu tooy rek nga bàyyi bu mu wow nga def ko sunguf ku ñëw jële jàmbat mbirum seytaan nekk liggéey bi naa nga yaram ba neexut na suuroo bu suuroo rek di daal di am jàmm waaye moom mbaam de njëriñ yi bari na lool